acca jërëjëf mbokk internet yi seetaan ginnaaw biñ sante yàlla julli ci yonent bi sant suñu ñaari waajur ñu ngi bëggee képp koo xam ne yaa ngi bàyyi xel à travers de Nderep Info ñëpp rek kuy bëggee Nderep Info rek ñu ngi lay ziar bu baax a baax di ñaanal kilifa diine kilifa aada leen wax na leen ne la kat nag maas moo ñu woon arène nationale mooy diggante Vito ak ki nga xamante ni nii arène nationale nag am na yeneen combat yoo xam ne boole woon nañ ko ci ki ma jàkkaarloon nag doon dajeek ndaanaan doomu Grand Yoff ci ñu xas-xasloo ci face à face bi mu ñëw la ma waxoon mu dëggal ko lan moo ko may fit boobu wala gëm-gëm bu mu amoon la wala lees ko déy la ci làmb ji ñu bàyyi ko mu nuyoo ñu xuus ci waxtaan bi. auzubillah bismillah ina woni yàlla jërëjëfe borom Touba jërëjëfe borom Touba jërëjëf sëñ Abdou Karim jërëjëf sëñ Mbaye Mbacke borom Touba jaxaay ginnaaw bu ñu sant yàlla jul seen si ñaari waajur di ziare ñëpp di bëggee ñëpp di bëggee axlu làmb di bëggee diaspora bi di la ziare Soxna Jaar wéer di ziare sama gaay yi toog nii xam nga maa ngi bëggee ñëpp di bëggee axlu làmb combat bi nga koy jël ñëpp ne combat bi nga jël combat risque la ñu gis combat bi deful 15 minutes lan la. waaw lépp liggéey la rek combat bi mu koy jël sama mag sax dafa ne ma ki nga jël daa diis ma ne ko dama koy daan. Matar Gueye daa diis tamit. waaw ndax dem ngeen ñaari yoon mu bañ. waaw daa diis na moom macha allah mais xam nga lépp loo gis àdduna gëm-gëm la. tey jii mooy génn samay mag samay xarit dañ maa yeb sama papa tamit yeb ma sama papa Alioune Seye tamit yeb ma sama papa Maaji xam nga sama papa maa ngi seek ay ñoom Papa boo jënd yëpp yeb ma xam nga man nee naa Grand Yoff soxla wu ma ko man Nandi Fall wala Zarko laa soxla waaye du moom. Nandi Fall. wala Zarko. Zarko mi lekk avance Gris Bordeaux. waaw Gris da koy daan incha allah suba dimanche bi si kattan suñu borom. doom génnal ci li nga ne. non Gris da koy daan de lu leer laa la wax lu ma la wax nii lu leer laa ko teg. Gris Bordeaux daa mën a man mii damaa mën a daan bay daan Zarko. waaw baax na ba jour laa ma di ngeen xam ne mu la waxoon léppay am. nga ne ko ci face à face bi du man ak yow Nandi Fall wala Zarko ñu gis nga dëggal loolu. waaw loolu dafa nekk si man. micro bi. loolu dafa nekk si man te Nandi Fall dañoo amel bor te bor boobu noonu dama koy fayeeku man tey jii nii si làmb laa la wax képp ku daan Papa Boy Djiné te si kattan suñu borom fas yéenaa jàkkaaroo yow te dama lay daan incha allah. mbëri bëre Nandi Fall dafa daan Papa Boy Djiné moo tax nga bëgg a bëree ak moom. waaw te dañuy bëre sax incha allahu rabbi. Nandi Fall. waaw. Nandi Fall am na tàkkusaan bu ngeen reerul fii de ca moo leen ko teg. non loolu noonu mooy loolu Nandi Fall ñun xam nañ lépp Nandi Fall am nga xam bu baax te incha allahu rabbi man laa wax man caatu li ngay maa la wax lii képp ku mus a bëre Papa Boy Djiné daan ko dinaa bëre yow te dama lay daan si kattan suñu borom. caat fit boobu lan la. waaw du dara lan du lenn lu dul juddoo biir gunaas yaroo biir gunaas xam nga màggee biir gunaas yaroo fi def fi lépp waaw ñun àll ngéwél lañ juddoo ñun amuñu lu ñu tiit amuñu lu ñuy ragal te ñun dañoo nekk ay xale ba pare jàng bëre nekk ak ay mag yu mën a bëre waaw amaana nag waaw suñu tur yéex naa kii si làmb te bëri nañu ay combat yoo xamante ni fu ma nekkoon làmb dañ faa manqué jàppale samay mbokk nag ne ma naa ñibbi si samay mag samay xarit xam nga samay am di jàmm ñëpp ne ma naa ñibbi si géejawaay yàlla dogal ma ñibbi si waat géejawaay waaye jaxaay tamit du ma leen fàtte di leen sant bu baax waaw. bi nga ñibbisee géejawaay def sa sortie am ci ndam foo jëm. waaw fu ma jëm loolu samay morom nañ ñëw ñu bëre rek. mooy ku mel ni ka. waaw xam nga ñoom Kirikou nañ ñëw ñu bëre Baba Diakhal Kirikou ku daan na ñëw ñu bëre. Baba Diakhal Kirikou ku daan wala Tafa Gueye ak Papa Bali ku daan maa ngi taxaw di leen xaar. yow daal ba tey léegi yow yaa ngi biir Grand Yoff bàyyi woo waa Grand Yoff. waaw lu tax ma leen di bàyyi Grand Yoff fa laa samp ndënd bi ak biir Caaroy ak biir kii jaamu gën ak yëpp bàyyi ma fee kenn Zos bu jaamu gën na ñu bëre. waaw loolu de lamb la. waaw Zos defu fi lu ma fi defut. benn grand combat la bëre ma bëre benn spécial man ñaari spécial sax laa bëre. ndax bëre naa spécial yu Sidi Jaxate jël ko. waaw drapeau baa ngi fii waaw kon na ñëw ñu bëre. à part ça Zos. waaw Zos à part man jàmm gën isa nekku Zos rek laa xam Laurent Ndiago mu ñuy wax kooku moom prématuré dama koy bañ a rey. bu dee Caaroy la. ku fay waaw Caaroy Baba Diakhal dañoo ñu bëre. Baba Diakhal. waaw Baba Diakhal est-ce que fi bu dugg dina fa génn. Baba Diakhal. waaw di ko ñaanal jàmm moo Kirikou yëpp maa leen ñaanal jàmm di leen ñaanal wër gu yaram di leen ñaanal seen combat yàlla na nekk combat bu dàq si année bi waaw mais ñoom ñaar képp ku si daan wala ku si daan mën na ñëw bëre ak man ndax ñoom ëpp ñu ma combat. waaw ku am 9 victoire moom yaakaar naa 3 défaites kon booy ëpp ñu ko combat. waaw
mooy loolu booy nañ ñëw lan ñu mooy bëri. suwaat bi nga taamu ci Baba Jaxal wala Kirip. waaw mais ñoom samay morom lañ. ok samay morom lañ amaana ñoom. bu ñuy doog a fëlandoo ñoom lu ñu am mbooloo bu ñu am man ma nekk jaxaay aw ma ko woon. loolu moo leen may loolu moo leen lancé mais tey jii nii yàlla may na ma ko biir géejawaay kon léegi na ñëw ñu bëre quoi. fekkee mbooloo ëpp ñu ma ko fekkee jàppale ëpp ñu ma ko ndax tey jii nii sama grand frère yaa ngi may jàppale ku su mel ni Aada Youssou Ndiaye Ndiasse xam nga gars yi fii waa Mafia weñ gi ñëpp a ngi may jàppale ak waa Mastaba waa Roube xam nga ak waa Jaabu Rouge kon lan la na ñëw ñu bëree. man tey bu ñu la joxoon seen avance pare bon nañ ma ko jox ñu ne combat bi suba la nga xool. nga bëri ko. bon yow combat Kirikou wala kii sax ku si delloo avance tey xam nga laa ji dimanche la bu ñu ma ko joxoon ma dem bëri ji. ok kenn mënatu fee delloo avance li gars yi naan wuréw dem nëkk ak waxi mag dem dañ waaw le 12 moom nit mënatu cee delloo avance noonu la demee nag médical it mënu cee dugg tey bi nga génnee ci biir combat bi ñu gis combat bi ni nga ko bëree sa adversaire am lu ko bett trop yow presque su ma juumut génn nga géew bi ca mënta génn waaw c'est que moom dafa jàppoon ne moom man benn xale laa day ñëw jàpp ma dóor yu metti faxas ma jàll moom mu foog ne moom mu ëpp doole mais ëpp ma doole man Soxna Jaara man mu ngi maa gis xeeb ma de ok mais wallahi damay liggéey doole chaque jour. maanaam dalaa xeeboon mais bi ngeen dalantee xam na ne mbër la am waaw bu ñu dalantee moom xam na ne mbër kaamil la am waaw gis nga mu ko dóoree sama dënn dafa tartari ñëpp gis nañ ko barki alxuraanu karim maa ngi sant nag Baama Ndiaye bu baax Baama Ndiaye ama fayam ay ñoom sëtu gaynde ñoom Abdou Mbaye barki Seydina Mohamed taxaw nañ ma ak Zil Dieng ay ñoom Arfas 2 xam nga ay fils de Maga Seck surtout maa nag suñ papa Maga Seck taxaw nañu bu baax a baax si combat bi ak Alioune Seye 2 ak maaji bu mag billahi wallahi wa taala ñooñu aw ma seen fay dañ la cee yenn lu mitti billahi waaye Soxna Jaar damay entraîné bay jooy nii billahi Maga Seck yet la lañ yore yet wóor na Serigne Touba man dama naa ba man xam naa lamb ji dama si peral doole ndax avant lamb ji nu ma tolloon ak nu ma mujjee toll dama see contact ba jeex boo ma gisee nag dag may xeeb mais maa ngi sant yàlla bu baax di sant sama booy bu baax a baax tey nga génne ci combat bi nga yeewu promoteur yi contacté nañ la wala ba léegi kenn waxagu la dara. ci kaw tribune bi rek ci kaw tribune am na ko woo sama mag bi di ko laaj mbër bi fu mu dëkk te promoteur bi Guédiawaye fii la dëkk ay promoteur wóor na yàlla mais dara lépp sant yàlla la rek waaw di sant yàlla bu wér di sant sama booy bu baax ndax ni ma jàppale ndax yaakaaroon naa ne man lu ma génnee fii lamb ji nii yaakaaroon naa ne nu ma ko génnee barki Seydina Mohamed moto yu ma topp rek ko waa moto yu ma topp yaakaaroon naa ne sax du am waxuma la ak booy topp oto bi daw fii ba esaat wallahi tey nga génn ci combat bi daan ko jël boo xam ne ñëpp fooguñu ko woon ndax man moom boo bëggee dégg dëgg ma ngeen sumee ko dama ne sama doom tey jii moom su ma yóbboo jéem a lem sama préparé ndax Matar Guy gi mii ma gis du ko may mu xalaat ci biir combat bi ma gis lu mu teg nga teggi waaw xam nga tey booy contact di contact ay ponkal ay maaji ay Papa Boy Djiné ay Alioune Seye 2 xam nga di contact ay Macha Pereira kon looy tiit looy ragal man yaakaar man awma lu may tiit ci kaw suuf barki Serigne Bamba Mbacke man xanaa ma bañ a entraîné man su ma entraîné wul sax may contact kese dooma daan billahi wallahi wa taala wóor na sëñ Bamba Matar Guy gi moom daa jàppoon ne moom benn nooy neex lay bëre mais daa xamul nu mu fa demee barki sëñ Fall santal ñi la jàppale ci combat bi waaw noonu la demee billahi maa ngi sant ñëpp di sant sama mag Zangom aw ma fayam barki Serigne Touba dafa sonn si man trop ak Lamine sama bërë bi toog ni sama wet xam nga di sant nag sama booy bu baax di sant sama doom jooju si ginnaaw xam nga di sant sama mag Youssou Ndiaye ak Aada xam nga di sant Ndiasse bu baax Ndiasse tamit sonn si lamb ji xam nga di sant waa Mastawa bi naa am na booy yoo xam ne dañoo sonn si man booy yoo xam ne jaxaay lañ nekk waaw dip xam nga daa sonn si man Umar billahi Cheikh ñami booy foofu ñoom Tafa xam nga ñoom vie ñu sonn ak Cheikh Gassama Ousmane Bey waaw di leen sant bu baax di leen gërëm maa ngi sant tamit xam nga sama booy fii nii ñoom Thierno ñoom Wuri sama rakk yi ñoom ñëpp maa leen bëggee ñoom Baye Paul ñoom ñëpp xam nga maa ngi sant sama tante Mayram Si di ko sant bu baax a baax moom moo waral añ yi xam nga ak ñoom Tàndaama xam nga ñoom Awa Jambal xam nga ay ñoom Fàccaam ñoom ñëpp maa ngi sant di sant sama bàjjen bu baax a baax taxawu na ma billahi di sant sama papa di ko ñaanal yàlla bàyyi ko fu mu fekk sama njëriñ di ñaanal sama yaay fu mu tëdd yàlla na suuf oyof si kawam di ñaanal sama papa mama fu mu tëdd tamit yàlla na suuf oyof si kawam barke alxuraanu karim xam nga di sant waa jaxaay ay ñoom nday mare ñoom ngóone xam nga sama mag lamp
fils de Jéeri maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm ak jabaram xam nga di sant ñoom see gasama ñoom ñëpp di bëggee ñëpp xam nga waaw maa ngi bëggee sama patron nag jàpp na si combat bi sama patron mais jàngal métier Lamine si jàpp na si combat bu baax a baax a baax waaw di ko sant di ko gërëm aw ma fayam barke Seydina Mohamed xam nga ak waa café gi aw ma seen fay waa Roubé café gi ñoom ñëpp aw ma seen fay di leen bëggee bu baax a baax di bëggee ñëpp di bëggee axlu lamb di la sant yow di la gërëm di la ñaanal jàmm di la ñaanal sa kii bi yàlla nekk ay télé bu mag barke Seydina Mohamed ba ngay yore say employé ñu lay liggéeyal waaw di ñaanal yaa matu aw ma fayam moom tamit xam nga moom moo gën a tax ñu xam ma si lamb xam nga ak Saliya di leen ñaanal ñoom ñëpp di xam nga di la ñaanal yow tamit jàmm ak wér-gu-yaram ma xanaa makan moo ma jàngal bëre makan fekke TV makan magu vite fait waaw moom la moo ma jàngal bëre ñu bëri xamuñu ko makan Njaay makan moo ma jàngal bëre fekke TV billaahi wala moom magam caatu faas billaahi loolu de umpoon na ma ci makan Njaay waaw mais tamit soq de bu jaxaay maa lay sant di la gërëm barki Seydina xol sa xol dafa rafet xam nga yaa ak mbës xam nga yaa ak mbës de xam nga ak góor a ñagas am caam yéen ñëpp maa ngi sant di leen gërëm ikiri jaxaay bu ma nekkoon yéen ñëpp maa ngi sant di leen gërëm sama kos Pape Thiam bu fa nekkoon di ko sant bu baax di ko gërëm di ko ñaanal jàmm ak Amdi Thiam maa ngi sant di leen gërëm mais kenn du Papa Ron waaw moom tamit waaw am na lu mu def si ñun waaw billahi borom géej billahi Papa Ron moom waaw lu leer kooku moom sin papa la bari Serigne Bamba billahi waaye nag kiriku maa lay xaar Baba Jaxal maa lay xaar ak kii nu mu tuddee sax Papa Bali yaa Tafa Gueye yéen ñaar ñëpp maa leen xaar waaw yéen ñëpp maa leen xaar Ardo maa leen xaar loolu la ma doon Ardo moom Ardo gars yi amul combat na ñu bëre Ardo amul combat waaw léegi ni ñu bëre Ardo daa nekk ci ay defet nag Ardo daa tegle ay defet nag du la jël nga di ko daan nañ wax la ma doon du ma jël déedéet Ardo koy fi mu toll dama koy xàllal yoon Ardo koy lu nooy laa koy jox mu dellu si bi nooy na de doom sama nooyoo doom moom foofu ànduñu ci pra bi na jos wasu jaamu gën moo ñu bëre te yàlla tax man boo bëggee man sama avance ak sama résultat yëpp ñu fay la ko waaw loolu moom nangu naa boo bëggee laa sama avance xam nga maa ngi ñaanal tamit barki alxuraan ko lu ma yaa nii sama xol laa wax tibbee mbër la mooy mbër xam nga caatu piol di ko ñaanal jamaa bi xam nga di ko ñaanal lu tegu nii si kawam xam nga yàlla na ko yàlla dine ndax dañoo tase diña xam nga rek amiin moom mooy loolu quoi mbër la quoi mais sama adversaire la mais maa ngi koy ñaanal jàmm di ko ñaan lu tegu si kawam yàlla na ko yàlla dine amiin waay barki Serigne Touba borom baax la champion la barki alxuraan karim caatu piol maa ngi koy ñaanal jàmm bu baax a baax di ñaanal nag sama mag Diop de borom soobi di ko ñaanal jàmm bu baax a baax xam nga di ñaanal nag waa Bawol aw ma seen fay jàpp nañ si combat bi waa Bawol ku si mel ni sëñ Mbacke xam nga jàpp nañ si combat bi ak ñeneen ak sama paa yi nekk foofu waaw di leen sant bu baax di leen gërëm wasalaam.